Omar Mbaye ne ma Lat Diop fii la dëkk. duggal nga nuyu ko ma dugg nuyu ko mu tatagal ma yëkkati ma respecté ma xam ni kii nit la ci laa ko jàpp mais dama ne la dama xam li nekk ci Lat Diop man du ma nit kuy caaxaan gis ma ni comédie bi bari na mais xam naa li ma bëgg lool man dama ànd ak Lat Diop Paris di dox ci mbedd mi mu ne ma buuse su ma nekkoon maire Guédiawaye semaine ma def ko Paris def ko Champs-Élysées diggante mairie bi ba golf ma ànd ak moom Angleterre ñu daja fa Pape Diouf laa àndaloon dem soirée defi soirée Pape Lat nekkaale fa woo ma téléphone ne ma maa ngi fi ma dem fekki Lat ñuy waxtaan ñuy dem ànd ci downtown Angleterre bi mu ne ma diggante police Guédiawaye ak Canada su ma nekkoon maire Guédiawaye nii laa koy def te dëgg maanaam gëm-gëmam Lat Diop Lat Diop il est la seule personne de l'Afrique de l'Ouest ma wax la ko tey koo xam ne lu mu wax def ko lu mu wax dëgg la du fen doon jàmbaar doon gaynde xam boppam ñeme gàcce ma gis nit ku mel noonu ma jël ko def ko référence man ànd naag ku ne nekk naag ku ne mais Lat Diop qualité yi ma gis ci moom c'est rare di ko gis ci doomu aadama ma xam ne kii am na loo xam ne am na nekk na ci moom ma yéene ko mu dimbali ci doomu aadama est-ce que xam nga ni autoroute la Touba bii Lat Diop moo ko indi Sénégal Lat Diop moo ko dem jëli indi ko tata yi ngay gis muy daw Lat Diop opérateur dama ne la directeur coopération la woon Lat Diop administrateur civil la de classe exceptionnelle opérateur Lat Diop bu ko neexoon nii léegi mu indil Sénégal 1000 milliards parce que confiance bi financier yi am ci moom gisuma ci ku ñu koy am biir Sénégal Lat Diop moo liggéey ba banque mondiale bindal Macky Sall lettre ne ko koo ñu mës a booleel kii lañ ci gën a gëm kooku bu ne woon léegi tubaab bi indil leen ma financier 1000 milliards biir Sénégal ñu indi ko dëgg la parce que dignité bi ak valeur bi mu am foofu léegi kooku daa xaj ca mairie Guédiawaye kooku bu yoroon Guédiawaye du mel ni Paris dëgg la mais mu ne tekk léegi ñun li ñuy metti mooy dañuy xam li ñuy xam ci nit ki léegi bëgg mu doon ko pour dimbali gox boobu mais nit ñi dañuy jàpp ni ay alal la man ma am lépp balaa may xam Lat Diop man Lat Diop daf ma mën a may ciment daf ma mën a may suuf daf ma mën a may xaalis bu ma jommal man ma am lépp balaa may xam Lat man ku ma àndal ngor laa ànd ak yow man ñi may àndal kenn musu ci xam sama soxla du Pape Diouf du Birane Ndour du Badara Gadiaga du Lat Diop du Matar Diop suba teel ku may àndal damay ànd ak yéen Franc wutal ko lu ne pour mu daan ma te boobu man combat yi jëluma ko woon au sérieux te wulli raw na ma ci ay points moom yoroon na 97% man ma yor 80%. ma ne man mënutuma dab wulli ci une semaine ci la ruube Baye Ndiaye wër-wërloo ko ne bëreewuma Franc na ma bàyyi di def yooyu. mais est-ce que du genre Franc yooyu moo tax nga am tey li nga am. du Franc kese de. yow yaa ngi koy wax léegi da nga ne dañ la doon sot. ñu la sot dafa bari. Franc première chose ku may bëreel mi ngi may xeex. ak kan. waaw moom dëgg la na day fayu. mais léegi nag kon yow yaa war a jël Franc bu ko defee nga bëre ak moom. non taxaw yomb mais Franc lu koy gàcceel yow. man maa la ko wax tey. maa ko wax. booy damay làmb te damaa am kër yu baax yu ma ne. maa ngi gërëm waa Bukaawur Balantana. Casamance maa ngi leen di gërëm Bukaawur Balantana maa ngi gërëm waa Wélingara Nguraan séeréer yi waa Bambey Diouf xéewal business maa ngi koy gërëm maa ngi gërëm Samba Ndour maa ngi gërëm Nazir Tiwaawan maa ngi gërëm sëñ Babacar Malika maa ngi gërëm Cheikh Ibrahima Kunta Ndiassane maa ngi gërëm Baye Mor ak Oustaz Canaba maa ngi gërëm waa Touba bu baax
barki Serigne Touba dama làmb. dëgg la. wallaay. Ama Dia dafa ma bëggoon a rey ci biir stade bi suul ma li mu indi ci gàllaaj tey Modou Lo Sa Thiès sax indiwuñu ko. kon moom bëreeg yow daan la. ci non la ko tegoon. gisoo ko xanaa bi mu daanoo gëmu ko parce que def victoire lañ ko wax. ren. man tey bi ma xëyee fajar waaw. ñaari maaraa dañ maa woo. waaw. ne ma buusu combat bi boo ko mënoon a aj nga aj ko nii dañoo yéeg sa kaw. nga ne ma waaye maa foqati ko ma ne leen dañu ko foqati dinaa ko rofoqati. dinaa ko. foqati rofoqati. parce que boobu xam naa ci lu ma ne ba pare démb damaa dem Touba dugg ci jumaa ji barki Serigne Touba ne bëreet xam nga jumaa ji dañ ko encastré nii doo dugg fu bari ndax liggéey bi tàmbali na ñu woo murid yëpp nag ñu dugal seen loxo ndax man maa ngi ci màggal gi nii barki Serigne Touba damaa dugg rek yëg Serigne dama wax la benn affaire tey ngeen dégg ko yow xoolal Ablaye Diop xaas rek lu ma xeexul amul barke waaye ma doo déglu gis naa ko muy statut Ama Dia Ablaye Diop xaas lu mu deful ci combat bi pour ma daan te man am naa fi combat am naa fi combat moom moo déplacé wu këram ñëw ci man mais xaas sa xarit la dafa jeng ci combat bi mais lu dox ci diggante bi xaw ma ko dara doxu ci non dara doxu ci dara jàmm rek doxu ci moom waaw. tey bu su gis keneen bëgg ko. jëndee la ko déedéet loolu la ma def déedéet loolu déglu ma rek déedéet xaas melul noonu Bousse suulu nag sama jigéen la moom laa ciy seet xaas melul noonu te dinaa la wax benn boo leen affaire waxtaanee jubóo xaas melul noonu Serigne Assane Salam déglu ma bu baax ma wax la benn du nga góor yàlla nag. tey laa lay wax benn mbir lu ñëpp lu ñu xamul woon Serigne Assane Salam nañu bàyyi photom bi ñuy fowee bu am solo photo kooku kenn du ko fowee tey ma wax la benn ko xamul rek xaas man bi may dégg Serigne Assane Salam du tey keneen bi muy dégg Serigne Assane Salam du tey xanaa xamoo Serigne Assane Salam bu la woowul ci barabam boobu doo fa dem ay nit romb nañ ci buntu barabam bi te mënuñu koo ñaanlul te xamuñu ko déedéet xam nañ ko mais mënuñu faa dugg parce que jotagul ndax kooku moo ne ku ñëw siyaare ma di nga toog sëñ bàkkaari junniy at dañ na loolu du lu yomb loolu da nga koy jënd dëgg la. du ay fowkaay bul gis nit ne Serigne Assane Salam rek nga jékki-jékki ne Serigne Assane Salam jël photo dëgg la. bàyyi leen photo jàmbur bi ku ko bëgg a siyaara ji def ko ci suuf nga dem siyaara ji kooku kilifa la kooku nitu yàlla la kooku du nitu yàllantu nitu yàlla la barke Muhammad damaa dem démb Touba dugg xabru Serigne Fallou Khadim Rasoul laa ilaaha illa Serigne Fallou Bousso cam ñal bari ma kunta dugg ñaan ko ne ko Mbàkke Balaye sama ngi nii sama ñaan bi nag leen na la yóbbul yaayam ceeb ak diwlin. est-ce que loolu yaa ngi ci ba tey. maas Bousse balaa ngaa def teraanga yooyu après diñ ci ñëw booy tëj dañu bëgg amateurs yi xam ni nga bëree tey. waa li nga bëree non dafa jaaxal ñu bari benn Ama Dia waaw il a bien travaillé ok liggéey na Ama Dia boo woon ak bii benn la déedéet am na Ama Dia dafa futteeku njambaan mi ma àndal tiit seene ma kii dafa jël ay doom ma ne ko jëlul doom man kuy bëre man noonu la c'est vrai que wax ji man sama wax ji sama wax mooy ragal loo mbëri man ku muy bëreel da ngay dem entraîné ji ba pare da ngay dem ñaan lu ji loo yor da ciy des parce que da nga naan Bousse am na ñaan Bousse am na doole am na jàppale te yàlla xam na ni combat bi je parle haut et fort man sama làmb nit musuma cee jox ñaar dërëm sama làmb dëgg la bi ma dalee barke Cheikhul Khadim bi ma dalee bëri ba tey nit musuma may 100 francs ne ma def ko ci sa làmb amut ku ko def na ko wax fii laa ko waxee de lépp maa koy defal sama bopp ci làmb parce que làmb dugaluma ci nit ñi man la mais Ama Dia tey dama moom mu may pièce benn damaa waat Xaadim Rasul ne du ma arrière surtout loolu nag surtout loolu nag. bi ma waatee man yabuma Serigne Touba dama ko bëgg waaye tey bu ma doon daanu ñu may dóor ma daanu du ma arrière mais dama nekk fii di jaay làmb ji
dama feebar daluma waaw feebarul. mais làmb da nga koy xëcc muucu ko boo ko muucoo ba mu métti nit ñi bàyyi ci xel lan moo leen teg fii tey làmb ji ngeen bàyyi xel su ma noppi woon làmb ji doo leen ko bàyyi xel yaa jaay lamb ji de. foog ma def nii yaa jaay lamb ji de. yaa ngi dégg grand combat bu muucu làmb ji ba làmb ji am ampleur jos ampleur Liss Ndiago yóbbuwuñu kenn stade amateur laa la wax yóbbuwuñu koy stade man ak Amadia bi nit ñi set bi YouTube bi Buzz nee na bi ñuy bëre man ak Amadia YouTube bi dafa yéeg ba falaaf yéeg dañoo bëre ba pare ba YouTube bi wàcc sama kanam parce que nit ñi ñu ñoo bëgg ñun da ngay gis tubaab bu romb sax dugg jënd perpétuel fii mais Amadia dafa indi doole indi gàlla indi bëre xool ko arbitre def ne prip mu xàcc nii laa doon léwteeg moom benn loxo bi laa tàllal jël benn bi bank ko xoolal sama loxo tàllalu ma ko nii xam nga ni la ñuy léwtooy mais crochet laa ko jàpp ne ko tey rayante la mu daw bëgg a dóor kanam bi dafa toj bi muy dóor man maa ko wan ni coup bi ngay dóor nii faalewu ma ko mais xooloo coup bi dama ko mbëkk dama ko xooluma ko dama ko mbëkk mais xoolu coup bi maanaam xam nga coup tey boo ko xaaree ci la lay gaañ mais dama ko mbëkk yaa ngi bi ma ko mbëkkee léegi loxo bi day bàyyi bi loxo bi bàyyee ci laa jël sama loxo bii roof ko ci pakataan bi bol ko bi ma ko roofee ci pakataan bi ndigli fii ma xam ni maa ko gën a yaatu léegi bii egg na bii bu eggee damay croisé rek léegi ci laa jël bii roof croisé teg ci kawam bi ma tegee ci kawam dama ko bëggoon a biij droite mais ma ne biij droite daf ma fiy yàggal Sénégal yëpp ma daaw non xaar rek parce que Sénégal yëpp dañu ne Boucher dafa ragal coup dóor yi lay bañ ci combat tey ñu gis ni da nga dajeeg Amadia wax nga c'est espéré nga def ba dajeeg moom mooy runkum daje la da ngeen dajee ñaar nga ne nga feltu kurpañ bi sol ko xaaruma woon loolu ci moom sax xam nga lu ma doon xaar ci moom arbitre ne prip mu daw jël sama tànk waaw mais du ngaaka dafa am conseil dañ ne ko bul laal tànk bi te man li ma entraîné yëpp yi génn fuité yëpp ci sama tànk bi la fuité man sama tànk bi kenn du ko laal sama tànk bi pepe sauce la sa tànk bi jinja pepe sauce la dafa saf saf kenn du ko laal booy est-ce que xam nga ni man maa ngi leen koy wax su ma caaxaanul te li ma lay wax nii dëgg la ci man li ma lay wax nii dëgg la Franc mii li muy bëre Franc li muy bëre li ma yor ci bëre attalu ko moom mais doole la may ëpp mais Franc maa ko dàq bëre téeméeri junni yoon da nga may laaj Sa Thiès wala nga laaj ma Amadou Balde wala nga laaj ma Modou Lo jàppante nañ Côte d'Ivoire gis nga ni ma ko doon fooyee. dëgg la Modou Lo waaw mais lépp gis ngeen ko. dëgg la wala nga laaj ma Aada Ndakaaru. Ada Fass waaw bëri nañ bëri bu rëy ma nag xam lan moo tax mu ñëw sama restaurant bi mu desee 2 jours non caatu Ndakaaru kooku ñay la bu leen di comparer sama combat boobu te combat boobu 2 jours laa ko jël maas li ma la mën a xamal mooy roi bi comme que mi ngi taxawaan defal nii waaw mais roi bi fi mu nekk sax non roi bi sama yoon ñëwul ci ki mu nekk déedéet boo ko jaree da nga koy jël roi bi fii ku fi yor sa poos sa xaalis sax kër nga ko yóbbu Balla Gaye ak Sa Thiès sax bokkuñu kii bokkuñu compte bancaire waaw dëgg la mooy boo xoolee yoon rek yaa ngi dégg roi bi mi ngi doxantu waaw Sa Thiès bu demee ba jël Aada Ndakaaru waaw te man ay Aada Fass yi nawloo ma leen ci bëre waaw ak lu mu mën a def non bëre bi ma yor yoruñu ko no bëre mun nga léegi nag xamoo fu wan nekki wuteeg bëtam waaw Sa Thiès mën na daan Aada Fass waaw man Kër Mbay Fall laa dëkk waaw fa lañ toxu damay wut sama écrit bopp dëkkuma Géejawaay waaw man sama kër yaay Kër Mbay Fall la nekk waaw la moo tax nga ngemboo Géejawaay parce que fala licence bi nekk nii mais fii ku ne am nga droit jël sa licence bu dee marché Ndiarème moo nekk de dëkkuma fa de Kër Mbay Fall laa dëkk dama bëgg roi bi sama xel dafa nekk ci roi des arènes non dañoo dof nii rek waaw waaw yéen da ngeen a dof man du ma waxantu kon balaa ngaa jot ci roi bi di nga
di nga mayaat Sénégalais sa diggante ak Reug Reug revanche mu doon arène nationale. Reug Reug dafa am Sa combat Thiès na bàyyi nag Sa Thiès may ko chance. non non Sa Thiès mënu Sa Thiès ko dafa am may combat. amagul combat. sa diggante ak Reug Reug. déglu ma wala Tapha Tine. non sama but nii waaw